asalaamaaleykum mbokk yi tey ñu ñëwaat ak yéen ci application boo xam ne dina am solo surtout koo xam ne da ngay yëngu ci joxe ay cours ci WhatsApp ak yu demee noonu. gis ngeen feuille bi ma téye dama ko photo ci sama portable bi ma yor léegi su ma ko photo woon nan laa koy yóbboo ci WhatsApp maanaam nan laa koy defee mu nekk am mbind. léegi da ngay jël sa appareil nga photo li nga bëgg photo bi nga bëgg mu nekk am mbind comme nii ma def. feuille bi laa bëgg mu nekk am bind ma envoyé ko ci WhatsApp gisoo damay téye feuille bi ma photo ko ci sama téléphone su ma ko photo pare ma génn dugg ci biir application bi comme nii su ma duggee ci application bi ma bës fii ci suuf su ma bësee daf may indil photo yi nga xam ne moom laa mujjoona photo wala daf may indil sax photo yëpp mais yi ma mujjoon a photo ñooy nekk ci kaw ma jël photo bi ma soxla mu nekk mbind ma bës fii su ma bësee bàyyi ko mu enregistré wu su enregistré wu ba cercle bi taxawal boppam cercle bi su fekkee taxawal na boppam ma dugg su ma duggee gis nga fekk naa ko mu nekk am mbind léegi ma daal di dugg fee ca kaw bës fii ci WhatsApp daal di koy envoyé ki ma ko bëgg a envoyé wala groupe bi ma ko bëgg a envoyé gisoo nii su la neexee mën ngaa dindi li la ci neexul ba pare soo ko yónnee gisoo photo ba moo nekk nii xam naa ne dina noppal lool ñi nga xam ne dañuy joxe ay cours ci WhatsApp su dee français su dee arabe la langue bu mën di doon. turu application bi mi ngi nii soo demee ci Play Store mën nga ko télécharger. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.